ci saar yi. auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonantaam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñëw leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñi abonné fii ci Daaru Salaam Sifaaw ñëw leen di ziar baax di leen ñaanal gudd fan ak wér te di ko sàkku ci yéen nag fu waay mën a nekk rek ñoo la koy ñaanal rawatina nag yéen ñi abonné fii ci Daaru Salaam Sifaaw di ñu safoo dañu xaar ci suñuy émission dañu xaar ci suñuy waxtaan kon yéen it ñoo ngi leen di beral ak cant di leen beral ngërëm di leen beral ak ñaan nga nag mooy gudd fan ak wér ak xéewalu yaatu ci barke bi yee jaay sayyidul awwalina wal axirina muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. dañoo ñëw yéen tey jii ci suuratu Quraysh muy li ilaafi Qurayshin li ilaafihim rihlata sitaay wa sayfi falyabudu rabba haazal bayti allazi ataamahum min ju'in wa amanahum min xawfin. muy ñeenti aaya. Quraysh nag magasin la bu dul jeex da nga cee wax la nga ca xam keneen wax ca lam ca xam keneen wax ca lam ca xam waaye tey jii doom naa leen ci andil ay code li ñuy wax code àdduna nag lépp code la loo xam code ba daal cee mën a jëriñu waaye loo xamul code ba nag pour nga jëriñ ca dana jafe. code yi may joxe nag ay code la ci suuratu Quraysh képp ku ko jëfandikoo man nga cee gaaw a am tawfiix. Quraysh nag code bi ñu ci gën a xam ba ca jiitu la ba ma ci njëkk a wax mooy ba ca nit ñi gën a xam nag mooy 79 mooy xaraf yi. Quraysh 79 mooy xaraf yi. code la boo xam te boo ko jàppee suba ak ngoon nga koy liggéey ci suuratu Quraysh 79 suñ borom dina la jox xéewal te dina la jox tawféex. ba ca départ te code ya mooy 33 de boo ko jàppee tamit ci suuratu Quraysh suñ borom dina la jox xéewal te dina la jox tawféex. 33 nag moo jàpp jàlla 33 ko jàpp jàlla mooy màgg na kon 33 jooju mooy jàlla boo ko jàppee ci suuratu Quraysh suñ borom mën na laa jox tawfiix nga am ci xiiwal gu yaatu ba ca tappaat mooy 333 moo jàpp jalasa mooy toog na. kon mag ngi lépp lu ñu daa wax rek code bu la jox am na fu ñu sukkandiku nag waaye code la ci 333 fu ñu la ko joxee mooy jalasa mooy lu ñëw na toog te mbir bu ñëwee bu toogee day sax kon 333 mooy jalasa képp ku ko jàpp ci Quraysh tamit mën ngaa dem ba am loo bëgg ci àdduna sa wërsëg dana dajaloo sa wërsëg dana toog. ba ca dabaan mooy 711 tamit képp ku ko mën a jàpp ci suuratu Quraysh 711 nag alal lay indi moom la alxuraan di wax naan wa ja'altu lahu maalan mamduudan aay ba boo ko chiffré 711 yi la lay jox wa ja'altu lahu maalan mamduudan mooy dinaa leen def ci yéen alal joo xam ne day sax te du dagg mukk. kon 711 ku ko jàpp ci suuratu Quraysh suñ borom dina la jox xéewal dina la jox alal boo ko mënee nag suba ngoon ci gën. ba ci toppaan mooy 111 xam ngeen ko lim bu yaatu la 111 nag dafa jàpp ñaar dafa jàpp xutbu dafa jàpp kaafi. xutbu xam ngeen ne mooy ki tiim wàllu yi. xutbu mooy ku témbal yëpp yaa leen tiim mooy xutbu moo tax la nekk ci kaw jumaa je ñu defar ko tudde ko ab xutbu nag mooy tiim lépp
ba ca dappaat ci limu 111 bi da mooy kaaf yi day fekk kon lii tamit koo ko jàpp ci sóotu Quraysh muy 111 suñ borom dana la jox xéewal maanaam dana la yëkkati en même temps bi dana la fegal bépp lor boo xam ne dana ñëw ci yow kon xutbu lu yéemali ci sóotu Quraysh moom it nag muy 111 bi ba ca dappaat mooy 99 yéen mu gën a xam mooy ismullaahil husna mooy juróom-ñeent fukki tur yàlla yi ñëw ci alxuraan ak juróom-ñeent moom it ku ko jàpp ci sóotu Quraysh loo bëgg suñ borom mën na la ko defal ci yiw ak taraanga kon sóotu Quraysh du jeex kenn mënu ko wax nag ba ca dappaat mooy 99 bi mooy turu yàlla yi boo ko jàppee tamit suba ngoon suñ borom daan la jox xéwal sëñ Cheikh ba ca dappaat mooy code ba may joxewaat mooy 77 mooy kanzu magasin 77 mooy kanzu mooy magasin nag mooy saa boo ubbee rek am xéwal te du jeex mukk magasin denc la boo xam ne boo ubbee rek jël la nga jël dem 77 bii nag képp koo jàpp dem ci sóotu Quraysh nga di ko liggéey suba ak ngoon suñ borom mën na laa jox xéwal magasin bu dul jeex mooy kanzu mooy 77 kon Quraysh ba ci tappaat nag te gën caa kawe nag mooy 1310 bii 1310 bii moom it dafa yéeme 1310 képp ko jàpp dem ci sóotu Quraysh loo bëgg suñ borom mën na la ko may lim la boo xam ne moom jurul wax waaye daal yéeme na ku ko man ba di ko def da nga gis xéewal gu yaatoo yaatu ci sóotu Quraysh kon Quraysh léppam xéewal la Quraysh léppam ubbeeku la Quraysh léppam ci wàllu am lay dox kon 1310 bi ku ko ca mën a jàpp boo ko jàppee tamit da nga gis xéewal da nga gis changement da nga gis yokkute ba ca dappaat mooy sóotu Quraysh 78 ku ko ci jàpp tamit xéewal dana la yomb ci wàllu lekk ci wàllu dund ci lekk gu neex sax na ngay lekk 78 képp ku ko jàpp ci sóotu Quraysh 78 moo jàpp laxmu nag mooy yàpp sa kër dana naat ci wàllu xéewal yooyu ci wàllu toujours mën ngay dundee lu neex ci xeetu ndawal kon 78 tamit koo ko jàpp ci sóotu Quraysh suñ borom daal la xéewal ci xéewal yooyee te nit ñi moom léegi bëgg nañ yàpp nag bëgg nañ ndawal xam naa ñi sant fay bu ñu ma déggee dana ma jàpp waaye 78 bii ku ko jàpp sa kër dana manqué du manqué xéewal yooyu du manqué ganaar du manqué yàpp kon ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñu abonné fii ci Darou Salam Chiba wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu